Sonko moom je pense que bëggoon naa sax télévision yi organiser un débat man ak moom maa ngi dégg muy laaj débat naan ay premier ministre la bëgg a débattre ak yooyu bon Ousmane Sonko c'est son premier livre man j'ai écrit 7 livres livre am lire naa ko nag waaw parce que man balaa may gën a xuus ci dara dama koy jàng ci gàttal livre su ma ko doon tënk ci benn phrase Sonko daf ne décret yi fi président fekk décret Petro-Tim yi fi président Macky Sall fekk Abdoulaye Wade nguuram signé ko dafa jàpp ne décret yooyu dañ ko doon xotti sànni ko fële valable loolu la jàpp moom ndax Sonko li mu njëkk a wax mooy société buy def recherche dafa war a fay impôt ba mu demee liiraat article 48 gis na ne dafa xalangu ci gàttal mu ngi mel ni cuuj nga ne ko dama soxla si ay nga nen léegi. xam nga cuuj du nen. kon société bu nekk ci phase de recherche et de partage de production fay impôt bi mu gisee ne xalangu na ci mbiru impôt mu nekk bu amee cession de titre maanaam société boobu bu jékki-jékki woo beneen société ne ko kaay jàppale ma société boobu dafa war a fay impôt ba tey ba mu demee relire article 56 bu code général des impôts mu gis na xalangu da ne article 56 boobu Sonko reprendre ko ci livre da ko cité rek mais reprendre li article 56 boobu bés bi daal bu ko reprendre woon ku lire livre Sonko di nga gis ne kii dafa xalangu ñu ne déet mu wax bu bees bi ne décret yi président Macky Sall fekk fi contrat yi président Macky Sall fekk waru woon def décret d'approbation ba mu ko waxee dama dem page 90 su livre bi te dama bëgg Sénégalais yëpp ubbi ñi jot am livre bi ñu dem page 90 bi Sonko page 90 Sonko daf ci wax ne société noté woon naa ko fii sax la mu bind ci page 90 dafa ne en effet en droit international il est fortement établi que dès lors qu'un État accepte d'entamer des négociations, ses interlocuteurs sont considérés de fait comme ses partenaires. Tullow Oil dafa nekkoon en négociation ak ñoom Karim Wade ñoom Karim jékki-jékki signé ak Franck Timis moom Sonko mu ne tàmbali négociation partenariat lay tekki waaye yow Macky Sall mi ñëw fekk ñoom Karim Wade signé ak Petro-Tim loolu weesuwul négociation. Un contrat légalement signé à valeur de loi loolu la élève juriste yi ndaw yi sax jàng. dégg nga wax kon Sonko kan lay xeexal man bi ma lire page 90 gis la mu wax ci Tullow Oil nga xam ne beneen multinational dama ne Sonko nañ ko laaj kan lay xeexal Sénégal lay xeexal wala Tullow Oil lay xeexal. ndax Tullow Oil ba nekkoon en négociation Sonko daganal négociation boobu ba jox ko une valeur en termes de partenariat. Petro-Tim ñëw amoon ay contrat yu Karim Wade signé Sonko nee nañu xotti kayit yooyu moi je suis un intellectuel la débat boobu bés bu ma ko defee ak Sonko ci lay gëj a débat bi laa soxla Sonko na ñëw ñu débattre sur le pétrole il a fait son premier livre man bind naa juróom-ñaari livre mat naa ko Salvé mat naa ko kilifa na ñëw ñu débattre devant tous les Sénégalais te bu ñëwul débat dinaa def point de presse sur le pétrole dinaa bind jox presse bi parce que lire naa livre am te livre bi daf ci xalangu ba julloot